mbokami da fay yone bata xalam di laaj laaj bu ko yem bu ko jaaxal kine dafa genta di lek ciep moy ciebu ñebbe bu ñu toggu assalamu alaykum bokku julli jam bokku talibe dal len jam chen youtube frequent ñong la di nuyu di len ziar bax bax bokku ñong la ñaan bu fekke gan nga ci kër gi bul faté abonné chen bi aimé vidéo bi partage ko ndax da am solo lol sax mo yaatal kër gi té mo ñu may doolé yalla len yalla fay wa salam ciebu ñebbe ciebu jeen ciebu wex ciebu xong kilahuma ala haddi sawa'i al urz ma fil urz khairun sawa'an an yakuna al urz ghayr matbukh aw urzan matbukh kilahuma ala haddi sawa'i ciebu ñu toggu baxul day tax say am day yeex lo yotu mu jafé waye wala bok lo gëna nek mak jëm kaw sa am di gën di wañéko benen bi ki neena dafa gënt gis ñaari jinn mu xex ak ñom baray kenn ki رؤية الجن أمر عجيب على كل حال هناك أمرين مختلفين فلا بد ببيانهما نياري ميرغيني انفوك ني ليرال كو مبوك ني خام كو فيما بين الروحان والقدام والجن الجن أمر آخر جن دا فا ام ملكان يا خامني نونو لاي تدي تراي كو ييت تي گنت بوكول في الحقيقة انه مات ليس الامر كذلك تدول نونو جيني موكي ملوكانم دي نانتي مثال توتي رك نيت ني باي خيل بور الك بون كو غيساتي ولا لو مل نون جيني امول خركنم جيني دو غيسو جيني دو واخ جيني دو دوخه كانم دو دوخه غيناو جيني buy dox day boru ak yenen ak yenen ak yenen yo xamne buñ ko bëggé lim amana mu jël émission bi yépp waye dal nañ ci baye xel amma ar-rawhan ar-rawhan gennowalam leer la gennowalam safara la nañ ci baye xel koku moy xéti rawhan bokul ak qudam wa ma ila zalika dinañ ci ñew insha Allah waye dal nañu baye xel ne sheytane mi ngi fi yor ay njabot yor ay domam ak setam ñu dox ci dekk bi di yaq rek sheytane mëna la feñu legi motax ñi naan nit boy teud del def le may ndax alquranul karim boko defé sa aru kay guddii sheytane bu ñëwé xetu alquran bi bu ko feñé dotu la jégeeti du ko defé ngay dund gu tey gu dal waye sa fekente ne nek da nga bayyi sa bop rek may ko liberté su ñewé lu mu bëgg ci yow dina ko def te mën na la yobbu fo xamné fi sax mën na la jural ay jafé jafé nañ ci bayyi xel dinañ ci ñew waxtu yu xatul lool insha Allah benen bi ci tegu ne dafa genti di xex neena ay mbokam ño ay fréram ñoko ne nañu indi xar yi neena Macky Sall le président de la république du sénégal moko wax ne ko nañu genné nañu genné xari ñu joxé ko waye ak lu mëna am al kharuf khairun wa rahmatun wa farhun wa yusrun khar ubbe ko le wërsek la allah aalam dang ko may baxna dang ko jënd baxna dañ la ko may baxna dang ko yar baxna khar dal yew la bo ci yore ñaar baxna bo ci yore ñett baxna amma nak kër go xamné gi dafa oyof muy kër go xamné gi mir bi saket la kër gu ñu défaré saket mo gën fofu ci gënt kër go xamné gi dañ ko miré ci kaw ba ci suuf wutal ko ay wéñ ak buntu saket
mo gën ci gënt mir bu ñu tabax ci kaw bu ci suuf ndax kër gu woyof mo gën kër gu rafet ndax al jamalu min akabir as-su'ubat fi hayati al-insan ma fi al-jamal khairun fi al-hulm nañ ci baye xel mo jara baye xel lol benen bi ki neen dafa gënt yoro lu ëpp juroomi baram nit so yoré lu ëpp juroomi baram rek sa am am du massa tok sa lox lo am ni muy ñëwé non lay dématé do ñak ba jaxlé waye do amit ba bari lé moy nga am lu ëpp juroomi baram ci say lox benen bi ci téggu mbokk mi neen dafa gënt momit dugg ci geej neena domum reer ci biir geej gi waye soxnaam dafa demone melni ko xamni ki dal da doon bëgg lapp ci biir geej dom su duggé ci biir geej baxna waye bu labé nak wala mu reer baxul lapp ci biir geej moy alal jo xamni bala nga ci jottay metti sawa an عند الزوج أو عند الزوجة أو عند الابن كلاهما على حد سواء بن بوتي نيك رك سودي سي باي بلا نونو لا سودي سي دوم دي ولا ياي جي كذلك نون لاي تد لاب سي بير گيج دال الا لا جوخنا بلا سي بروم جوت داي جافي لول ني باي سي خيل اما نك اكل اللحم او حصول اللحم في الحلم كينا دافا گنت يابو باري domam yor mbous benen domam bi yor mbous buñ def yap ñi indil ko ko husulul lahmi qulna zalika miraran wa takraran gis nga yap guddi dal mbok mi bu ñorul bi baxul bu ñor bi baxul bu ñu lak bi baxul bu ñu saaf bi baxul al lahmu yadullu ala maradin khatirin fi jismil insan yap guddi day woné febar buy ñew ci dunduk doomu adama sawaan an yakuna hadiran aw an yati fi almustaqbal man na nek legi man na nek ci sa avenir mu ñew tax segul waye ñu bay ci xel waye wa ala kullin aglu manam neñ ñen di baylo xel ci ñaari mbir muy ikhraju hatayn sadaqatayn fi alhulm fima bayna alqamh wa adh-dhurrati digenté mbokk ak dugub ngén ko bayyi xel diko génné sarax amna solo mbokuy julit bu jaxlé mba nga am khat khat mba jafé jafé mba nakar mba tis wala ngay sentu dara sax mu xaw yeex jëlal ñaari kilo mbokk ñaari kilo dugub nga jox mbokk bi goor dugub bi jigen benn bu ci nek nga jang ci fatiha bu sel iza jaa nasrullahi juroom ñaari yoon sa yo ko defé rek insha allah di nga ci am lu kawé sa ndjor muy lu am solo benen bi ki nan dafa am ñaari doom adama ak awa neena it ñoomit mu jox len wala bok ñaam fu ñu demone ñu jox len yap yap dal سواء عند الابن او عند الوالده او الوالد كلاهما على حد سواء مو خم خاله بو ندولا مو خم ماغلا واي دال ياب موم ما في ذلك خير دول گن ني باي سي خيل بنن بي سي تگو كي نان دا فا گند كورسام داگ موي ويرد با سياگ كورس گي داگ نانا ميغي دون ويرد صلاه على النبي گيسغا boy werdu ba sa kurus dag jappal ni di nga am soxla ci su dundu boy ñaan sa borom bo xamne bi gennowale gi moy faju gennowale gi dina yeex faju moy dag dag bi mu am separation ñaari aajo yi faju bi yeex moy tektale kurus gu dag gi amma salatu ala nabiyyi julli ci sayyidina muhammad amna solo lol mbok mi nañ ci baye xel su ngeen di bañ ci seen dundu mbok yi ngeen di baña gaawa ñak gis gu gaaw ci seen dundu bala
bangay am 50 ans ba 60 ans nga commencé am ay petit metti so bëgg yaalla téggil lako dé len def salatu ala nabi ngén diko bolé ndox zamzam so ngén koy faratal di def mbokk yi ci adatu 777 di nga dem ba am 80 ans wala 80 lu tek té say bëdd nakari ndax salatu ala nabi day léral bëdd day léral xel day léral bëtt day léral xel 777 mahama zamzam ngeen bolé ko ak ndox zamzam insha allah li resul sudundu say bëddu nakari sa xalit du ñaka neex nam wara neex